yow leen dig naa li yéene kaay xëy na fa ci ne ñëw faram-fàcce ko ubbil ma journal bi l'observateur la ñu koy dooree ñu taf nataale ko kay di Barthélémy Dias ak Khalifa Sall moom moomay di Barthélémy Dias fi mu nekk nii kay lay yoon di xool mooy ana fan lay mujjee ci li nga xam ne mooy langue politique ginnaaw bañ ko dàqee ca biir assemblée nationale jëlati li nga xamante ne mooy nguur ga mu amoon mooy nekk mairie bu Dakar fokkati ko ci loxoom mu noppi nag di def point de presse ñu fekk fa déet doo ko fi defee fantasiru yéene kaay naa ma ginnaaw kay ba ñu xoolee loolu lépp l'observateur ci boppam waaw nee na kii kay Barthélémy Dias ana fan la dara ci ndax démb keroog moom ki mu jógee rek ngir daal di seeti ay sañte yoo xam ne moom mu ngi koy liggéey dañ ko kaa tere ba noppi nag arrêté sañte yooyee ki ñu arrêté ba noppi nag daal koy dóor li nga xam ne mooy mandataire international mooy doorogel ubbil mu suna bi la Séné kaay moo ko daal di xëy ak l'observateur lii daal ma page 7 ba ca 8 lépp lu soxal li nga xam ne mooy arrêtation biñ ko arrêté moom doorogel yéene kaay mu ngi ci ay wax ba ci ki nga xamante moo nekk avocat maanaam lay kat ka mu nekk ko kee di maître Seydou Diagne yéene kaay naa maa ngay jëkk nga ñàkk kaay yegg moom homme d'affaires boobee tey nekkam sénégalais fi mu nekk nii mu ngi ci contrôle judiciaire de waaw maanaam dañ kaa placé sous contrôle judiciaire moom Doro Gueye en tout cas nga jëkk nga ñàkkaay que fi mu nekk nii ay daraam leeragul ki daraam leeragul ci wàllum salaire moom la yéene kaay daal di xëye liiral ma ëtt yéene kaay bi nga daal di fay fekk nataalu tàggatkatu gaynde yi muy Pape Thiaw waaw Pape Thiaw lu yàggul dara ñuy laam-laamee dafiy des noppi ànd ak gayndeyam déete wante loolee wax dal nay frenkra yow fi mu nekk nii Pape Thiaw moo nekk tàggatkatu gaynde Sénégal loolu leer na li leerul ba leerul kay mooy salaire bi maanaam ana lañ ko war a fay loolee kay moo nekkub la waaye na samba en tout cas nga jëkk nga jàkkaay que fi mu nekk daal moom Pape Thiaw daal jox nañ ko contrat de nekkoon nag su fekkente ne yow mën ngaa yóbbu Sénégalais yi ci coupe d'Afrique des nations pay nga jël ko waaw noppi fexe ñu qualifié coupe du monde suñ ko jëlul déet nañ fexe daal ñu yokkal la maanaam daal contrat bi ñu yokk ko moom Pape Thiaw en tout cas fi mu nekk nii daal nga yëg nga jàkkaay yëg xamaguñu ñaata lay fayee ko waaye na samba ubbil yéene kaay bi di l'Indépendant nga daal di fay fekk ñoo xamante ne di waaw ñoom la ñuy woowe waa secteur privé maanaam ay ca liggéey gëm sa bopp ñàkk jëriñu ñoom daal la ñuy woote mooy kay la ñuy defal réewum Sénégal bañ a xaar leen loo xamante ne moom nguur gi dañu koy jàppale même su fekkente ne sax war naa def li mu def ñun nañu def li ñu def maanaam lépp loo xamante ne nii day développé Sénégal ci ñun la war a jógee de waaw ca dégg dëgg kay naa ma ca noonee la ñu jaar fas yéene nag wax sénégalais yi nii su réew mi di Sénégal du jóge bitim réew ngir ñëw fii di ñu ko defaral al aqrabu awla ñun ñoo ci gën a jege kon ñoo ci gën a yey ngir mën koy defar jàppale président ci lépp loo xamante ne nii waaw bëgg na ko rek mu nekk loo xamante ne nii day développé su ngeen bëggee dëgg-dëgg waaw li tuuf ci nag li xëccoo ci cin li maanaam ñëpp président mu leen jàppale déedéet kon kay xanaa ñun li ñu war mooy ñuy def suñu këmtulaay kattan maanaam suñu këmtulaay kattan lépp loo xamante ne mënoon lañ ko suñ bopp waaw buñ ci xaar kenn ci len ci fépp nag waaw voilà te nag loolooy dëgg réew moom nii lay doxee ñoom daal ñoo ko mënti wax an na lu xewati loo xamante ne ni jëlal 31 décembre daal waaw ñoom féministes yi day ñoo ngi koy waajal fas yéene nag def taatu neen 11 billahi mina saytaani rajim wante Mame Makhtar Gueye Jamra day nee na du ko ca dal ku ko def daal yoon dina daan sa kaw Sénégal du réew moo xamante ni dañ koy foowe ay waay daw samba kaay ma xamal la ñoom daal lañ fas yéene daal mooy manifestation maanaam fas yéene def na lañ juree woon maanaam fas yéene sumeeku ne mel ni comme butéel auzu billahi mina saytaani rajim fas yéene nag topp mbedd yi di wër di manifesté wu Mame Makhtar Gueye daal nee na dut baaram kenn du ko fi defee ku ko fi defee daal yet bi dina dal sa kaw ak nu mu mën ci télé daal yow da nga xam ne yow yaa tooñ sa bopp ki tooñ boppam kay bu yéene kaay daal di koy xëy moom la police daal di demanti maanaam wax la mu wax daal dara amu ci moom moomee di Barthélémy Dias waaw ca dëgg-dëgg moom police ci boppam waaw convoqué na conseil municipal ba sëdi daal ñoom dinañu leen xaar ci kanamu yoon ci convocation goo xamante ne nii jëbal nañ leen ko sëdi maanaam alxames waaw yéene kaay bi de la mandat naama en tout cas daal nga yëg kañ a gaay yëpp loo xamante ne wax nañ ko ci police li ñu maanaam bolowkaat li nga xam ne mooy liggéeyu Barthélémy Dias maanaam travaux yi loolee su ngeen ko càmbaree ba ca dëgg-dëgg dara amu ci maanaam ay naxambaay kese la moom police nationale daal daan nañ gënee bataaxal guy wane ne loolee lépp ku ko wax ak ko daal di jaaral ñëpp jubluwu ñu sal lenn lu dul ay caaxaan ak bëgg a toroxal li nga xamante ne mooy suñu constitution bu noppi nag bëgg a ñaawal wala sax daal di tilimal li nga xam ne mooy seenu job liggéey waaw waay daw samba jéene kaay bi de la maanaantama en tout cas fa ñu nekk nii ci laajuk salaire ki la di Pape Thiaw moom moomee di Nala Fall nekk ab conseiller foofu ca ministre des sports moom daal yéen na ca wax na ca te nee na li nga xam ne mooy salaire bi waaw moom Pape Thiaw mënul laal li nga xam ne moom Aliou Cissé loolu la doon feeku xanaa kay moom mu toog ba ci kanam def loo xamante ne Aliou Cissé def na ko fii ñu yokkal ko away daw samba Ali Baba Coumba Dar bu dee kay booba moom def na li fi Aliou Cissé def fooxuma laa yokkal kay wante nañ ko neexal tegal ko ci guto yoo xamante ne nii waaw surprise lay doon du samay wax moom Nala Fall nekk conseiller foofu ca ministre des sports daal moo ko daal di wax ki wax ay waxam kay bu noppi nag nekk leadership fii ci Afrique kii fii ci Sénégal moom la yéene kaay daal di xëya ubbil ma leeral quotidien nga fekk fa nataaluk njiite réewum Sénégal parce que du Diomaye Diakhar Faye waaw moom daal la ki li nga xam ne mooy magasin africain leadership daal di tànn mu nekk sénégalais boo xamante ne nii maanaam moo gën a fës ci Afrique kii wérangal këpp waaw
maanaam xool sooy xool si atum 2024 daal moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom la ñu daal di tànn mu nekk li nga xamante ne mooy l'Africain de l'année 2024 away ndaw Samba président def nga fi jaloore ñi def ay jaroone yu métti métti kay moom la yéene kaay daal di xëye ubbil ma Scoop Quotidien nga fekk fa nataalu takk-takk goo xamante ne foo ko nal rek daal dina koy weesu 7 village laa lay tegal waaw 7 village yooyu soo leen boole maanaam xur yalu daan samee bu noppi di ca defalee jurgaluñu loolee la ñu taal démb daal keroog foofee ca département bu Goudiri la daal di xewee mbir ma daal foo ko natt daal dina koy weesu sapeur pompier ji bu fam ñëw na wante laataa mu koy wàññi rek fekk na mbir ma daal di oppi loxo takk-takk gu métti métti di métti kay ba ñëw moom la yéene kaay bi Scoop daal di koy waat uppil yéene kaay bi nga fekk fay photoy médicament yoo xamante ne ay faux médicament maanaam loo xamante ne nii baaxul ta jaatuwul yoon ñu daal di koy jël fas yéene kaay jaay moom la duwaañ tegg loxo foofee ca Niodior mu toll ci 392 millions ci suñu xaalisu Sénégal waaye ndaw Samba ñi ñeme nañu lu bon waa baax na en tout cas kaay ma xamal la ki nga xam ne moo fas yéene wuutu ki la di Bathily Badiane ca conseil municipal dañ ko xam ci sa digg ñu daal di dégg maanaam alxames waaw li moo tax xam taw jaara bàyyi xel kay moom la yéene kaay bi Scoop Quotidien daal di xëyee ubbil yéene kaay nga fekk fa nataaluk météo ñu daal di fay wone loo xamante ne nii maara dañ taali mat naa xam de waa le 17 jàpp le 21 fii ci réewum Sénégal moom météo nee na dinañ fi nemmeeku loo xamante ne nii mooy ab pënd goo xamante ne day ànd ak ngelaw ba noppi nag di wàcc ci kaw nit ñi commencé na tàmbale na mbir ya ci Ndakaaru Diourbel Matam ba ca Tamba ak Saint-Louis fépp laa lay wax ni ci territoire dëkk bi suñu yeboo ñu daal di préparé ay masque ak karité daw leen ko seen bakkan ñi ku ko deful xam ubbil yéene kaay bi di leese ko nga areera ci ginnaaw tuuti xew-xew gu fi amoon muy radiation ki la di Bathily Badiane ginnaaw recours goo xamante dugal na ko moom ak ay laykatam maanaam avocat yi daal gënati nañu te wax nañ la ñu tax wax na moo di duut li nga xam ne mooy baaram justice Sénégal fa séedee nag indi seenug lay te ñoom la ñu wax teg ko ci table gi mooy article bi ñu sukkandiku ngir rajaki leen di Bathily Badiane ñu ne article boobee day suñ ko càmbaree ca biir ba ca biir article boobee expiré na depuis 2022 kon lii suñ yëboo ñu daal di koy dindi te recours bi am nañ ci yaakaar ñu daal di koy dogal parce que suñ ko deful ko nañ xam ne ñoom wàcc nañu yoon jédekaay bi les économes ginnaaw koy bi ñu daal di voté li nga xam ne mooy budget foofu ca Assemblée nationale lu ci mel ni budget ministre des finances ak ministre de l'enseignement supérieur wante fi mu nekk nii ba léegi xamaguñu budget li nga xam ne moom la ñu fas yéenee dampe ñi nga xamante ne ñoom la seeni njaboot faatu woon ci manifestation yi ak li nga xam ne moo waru jëm ci wàllum inondation ñaare budget yooyu kay ba léegi kenn xamagul xaalis ga naan la fas yéenee tollu budget Sénégal bi le public nga fekk fa nataalu ñaari ndaw ñoo xamante ni dañ daan xeex ci 2000 francs kese mu nekk digganteeg Livor ak benn ndaw bu am 24 ans waaw ñoom ñaar ñoo ñëwee tey wàllum 2000 francs rek moo tax keneen ki daal di poñarde keneen ki ba mu fa jaaree rek ñàkk bakkanam ca cité Soprim la daal di xawee diggante livreur ak gën grand goo xamante ni am na 24 ans mu daal di koy poñarde fa la jaaree rek ñàkk bakkanam ci 2000 francs allahu akbar acca foofu la ñuy buralee yéen ñuy topp saa su nekk fi ci Faram Facce TV di leen ñaanal ngeen abonné bu leen fàtte bës ko notification bi partagé waa féministes yi daal nee nañu ñoom le 31 décembre dañuy def taatu neen wër mbedd yi di manifesté wu Mame Makhtar Gueye Jamra nee na du ca dal yéen naka ngeen ko gisee lu ciy seen xalaat